asalaamaaleykum sama gars yi nuyu nañ leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali rek ba tey GMZ TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax bu fekkente ne c'est la première fois tamit ngay doog a tombé suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat ak yéen si beneen astuce rek si beneen application si yéen ñi nga xamante ne si ne yéenay suivre série yi lu si mel ne série infidèle saison 3 bi ak yeneen série yi xamante ne si ne yëpp ba nga koy seetaan ba pare mu nekk en payante ndax ngay def ba am application bi di ko fay foofu di ko seetaan te solu facile quoi application boobu lay ñëw expliquer leen ko boo ko bëggee rek ngay def ba am ko si Play Store nga télécharge ko en plus nga dem di fa inscrire fa di fay di seetaan série yooyu nag ngay def ba am ko nag te xam ne saison 3 infidèle bi yaakaar naa samedi bi je crois lan ko war a commencé incha allah d'abord léegi dañuy ñëw dem Play Store léegi dañuy cliquer suñu Play Store nii tout d'abord suñu cliquer suñu Play Store nii day bàyyi mu chargé mu ñëw mu patienter quelque temps mu chargé Play Store voilà suñu Play Store mii nii bu suñu Play Store ubbi ko da ngay cliquer nii si kaw barre de recherche bi nii boo cliquer si kaw barre de recherche bi nii lii ngay bind quoi moo nekk nii mooy application waa Orange la nag ñoom ñooy xam naa ñooy liggéey ak waa série yooyu lu si mel infidèle ak yeneen série yooyu yëpp xam naa ñoo si liggéey quoi. léegi bu ñu si duggee ba mu ñu application moo nekk nii application waa Orange la tout d'abord boo ko ibbi nag il faut nga am puce Orange en plus day fekk nga mënta puce si sa téléphone application bi nii lay mel. boo si duggee série yu bëri am na si série yu bëri di nga ko fay yeneen série yi xamante ne si ne yëpp nga fi mën di seetaane d'abord ñun nag télécharge nañ ko application moo nekk noonu ñu bind leen si kaw écran bi en plus def nañ ko si suufu description vidéo bi boo demee si description vidéo bi rek daan ko le foofu li application boo cliquer foofu di nga ko mën a télécharger c'est facile tout d'abord léegi day ñëw cliquer ouvrir dafa ouvrir dañuy patienter bàyyi mu ñëw ñu bàyyi mu chargement bi continuer créer votre compte léegi tout d'abord fii da ngay def sa sant nom ak prénom da ngay def sa sant ak sa tur quoi d'abord fii tamit nga def sa numéro mais numéro bi nag du dox si tegoo ak yeneen numéro yi quoi si Orange rek lay war application bi waa Orange ñoo ko moom di si kon si numéro Orange rek lay dox quoi waaye léegi ñu def suñu tur fii suñu defee suñu tur dañuy def suñu numéro bi nag Orange lay doon quoi léegi def suñu adresse email léegi ñu def valider automatiquement application bi day ibbeeku yow nag boo koy doog ibbi nag dina la envoyer benn code de validation sa application bi dina la envoyer benn code de validation si sa numéro de téléphone boo dugalee code boobu rek automatiquement day daal di jàll quoi waaye léegi ibbi nañ application bi moo nekk nii série yi boo xoolee mi ngi nekk nii infidèle série saison 3 bi moo nekk nii boo xoolee mais actuellement nii samedi tey jii la war a commencer je crois infidèle saison 3 bi moo nekk nii waaye ñu présente la yeneen application yi am na yeneen série yu bëree bëri yu si nekk boo fi ñëwee lu si mel ne idole nii boo ko bëggoon a seetaan nga cliquer noonu bu ñëw da ngay avancer nii série yi yëpp woon ngi saison voilà ko saison 1 bi saison 8 bi moo nekk nii cliquer si benn vidéo boo cliquer si benn vidéo nag pour mu ibbi ko nga mën kaa seetaan da ngay ñëw fii regarde léegi boo andee fii regarde dina la andi payante yëpp 100 francs boo xoolee muy dire 24 heures tamit 500 7 jours moo nekk nii
en plus 1530 jours voilà encore moo nekk ni 100 francs rek mën nga si am 24 heures pour nga seetaan si ay série yu bëri gis nga bëri na série quoi voilà saison boo si bëgg rek mën nga dee mais bu fekkee ne infidèle nag après les koy dugal mooy saison 3 bi moo nekk noonu boo nekk nii saison 3 bi quoi saison 1 bi la quoi ak saison 2 bi mais boo si kilogoon nii doo ko mën a seetaan ndax il faut nga fay ba pare comme d'habitude rek mooy 100 francs 500 1500 voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax ne loolu la andoon ak yéen partagante ko rek bu dee c'est la première fois tamit ngeen di doog a tomber seen vidéo ñu ngi leen di invité ngeen abonné te ngeen bës cloche de notification bi ndax ngeen mën di recevoir suñu yeneen vidéo xanaa rek di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah